asalaamaaleykum sunu mbokki jullit yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen sant di yëkkati kàddu ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes yàlla na fi yàgg te wér jëmale ci mbokki jullit yépp ak sénégalais yépp sëriñ bi nee na am na ay nit ñuy wër di laaj ndimbal ci kilifa yi ak ci société yi jëmale ci daara maam Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ba ca Tiwaawan sëriñ bi di xamal ni yónniwul kenn yablewul kenn mu laaj ndax li jiitu ñuy confiné moom jëloon na ndogal tëj daaray Tiwaawan ndax taalibe yi bañ a génn fàggu woon na lépp lu ca war a am jëm ci seen dund ci seen wér-gu-yaram ak ci seen nekkin kon sëriñ bi nee na yablewul yónneewul muy xamal jullit yi ni leen képp koo xam ni danga bëgg a danga bëgg a indi ndimbal mën nga ko yemale ca daara ya nekk ca sa gox ndax daara yépp ñoo soxla ndimbal fi nu toll waaye nit ak yéeneem kenn mënu ko tere bu fekkee ni ndimbal am na yu ñu war a yóbbu Tiwaawan ñaar ñii rekk ñoo ko war a jot muy sëriñ Babacar Sy Abdou ma nekk ca daara ja ak sëriñ Moustapha Sy doomam yu dul ñaar ñii képp koo jox sa alal sànk nga ko ndax sëriñ bi laajtewul ñaanul ndimbal jëme ci daara ji bu demee ba yéene jëmale ko ci daara ji mën naa jël numéro téléphone bii may wax 77 656 06 03 77 656 06 03 sëriñ bi di leen fàttali ni ñaan yi mu fi joxoon fan yele ñu génn waxul woon mu em ca bis ba rekk képp ku ko man nanga ko saxal rawate nag yàlla tiif bi mu waxoon ñu def ci 16641 ku ko mënul mën ngaa def 129 par jour loolu la sëriñ bi wax sëriñ bi di fàttali nit ñi ci sarax yi nu waroon a génne te mu waxoon ko bërki démb nee na ku man sa kemtalaayu kàttan na nga génne ceeb xaalis suukar ndawal walla nga togg ñam jox néew doole yi amulub lim lu nit man nanga ko def sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal ñépp jàmm di ñaan mbas mi tàbbi ci sunu réew yàlla génne ko fi te génne ko ci àddina bi yépp sëriñ Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes mi ngi sant ñépp di gërëm ñépp di ñaanal ñépp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu